yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Jamono 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën si jot. Jamono 221 dal leen nag jàmm gannaaw juróomi at yu ñu ko tegoon loxo moom mi di wuyoo ci turu Boy Djiné ñu gën koo xam ci Modou Fall moom nag daal dinañu koy war a bàyyi rek ni ki tey jilee gannaaw juróomi at yoo xamante ni tëdd na ko ci kaso bi. bokk na nag ci li waraloon ñu koy topp ànd dajaloo di def ñaawteef waaye tamit ànd dajaloo di sàcc ak lu ni mel loolu le daal dinay waraloon ñu daal di koy téye ci kaso bi moom mi di wuyoo ci turu Boy Djiné. wax ci leneen mbirum assemblée nationale ak ñaari loi yi nga xamante ni ki démb foofale doon nañ ko càmbar ñoom député yi daal dinañu koy mujj voté mu daal di jàll. lu soxal mbirum kër yi waaye tamit lu soxal mbirum parrainage yu kon jàpp leen ni ñoom député yi ni ki démb sëgg nañ ci daal di koy càmbar waaye nag dañu ko mujj voté mu daal di jàll.